macha allah li nga bokk ci ginnaaw foofu moom. bokk ñu dara. Madana bu ñëwee ne leen ko xaw nañ ko mere de. ah pourquoi. non dañu diloon dil bi mais daf ko kalaate. da ngeen Madana daf ñu ko waroon a dañu ko diloon pour mu beral ñu ko quoi mais mu jékki-jékki rek ne da koy teg ci penc mi. boobal la noonu. non kii bi il a réfléchi il a évalué le plan de redressement économique et social. lu ñu waxtaanee woon la nag vraiment bi mu koy kii parce que borom xam-xam la. il faut le dire aussi. et le mérite aussi c'est d'avoir pris le temps. de réfléchir d'évaluer le plan de redressement économique et social et surtout fàttali ko aussi ci bi ñu koy def. mu ngi woon Diamniadio il a été vraiment l'un des acteurs. de cette séance-là amoon ci question yu pertinentes yu mu posé woon premier ministre Ousmane Sonko. Je pense que ça l'a inspiré aussi pour prendre le temps d'évaluer. Évidemment, je le dis avec beaucoup d'affection, mais c'est bien qu'il le mette sur la place publique. On aurait aimé l'avoir, mais du ñàkk bu ko defee comme moom lay présenter si je pense qu'il a pris rendez-vous avec le 15. Voilà, la presse pour le présenter. Mais Madana, tu as rompu le pacte, hein. Je le dis quand même au passage. Merci beaucoup. Je crois qu'il est pardonné. Comme Togo moom mais Madana pourtant nag fi ñu jógee nii ma nga fa woon moom tamit. waaw di avant de rentrer sur Bissau ne. ñu woon dëkk buuru Maroc fa la ñu mujjee. c'est pas l'objet de notre sujet là d'aujourd'hui mais le Africa Investment Forum le dernier grand rendez-vous business vraiment de l'année. voilà ma nga fa waaw neex na mais Madana dina leen ko nettali mais waaw c'était un très très beau rendez-vous. Le Sénégal comme d'habitude les Sénégalais sax laay wax. parce que c'était pas le Sénégal institutionnel waaw vraiment les gens ont brillé. Madana Kane ceux qui ont organisé qui sont les Sénégalais de la Banque africaine de développement. Maxime Magor Ndiaye qui est directeur principal. Ousmane Fall directeur des fonds non souverains aussi non souverains. Et plein d'autres et surtout les gens de l'environnement des finances CGF Bourse qui a eu une belle implantation quand même au titre des SGI et des arrangeurs de financement xam nga léegi Sénégal a ngi lever ay fonds te xëy na soxlaatuñu wuti ko ay Lehman ak ay ñeneen am nañu ñoo xam ne Impact 6 pour ne citer que ces deux-là. Everest et d'autres qui sont des arrangeurs je pense que c'est important ils ont fait bonne figure. Voilà. Merci et c'était beaucoup, très très beau à voir. merci beaucoup wax nga ko c'est pas le sujet du jàngat mais faaw ñu cof ci tuuti alors tey ci suñu dëkkandoo yi la ñu bëgg a wax muy Guinée-Bissau ak li fa xew semaine passée finalement Abdoulaye déjà est-ce que amul lu lëndëm ba tey encore une fois ci situation bi am foofu ca Guinée-Bissau avec départ Omaro Sissoko Embaló et peut-être général Tam mi jël pouvoir bi instant bi ak mission yi fay dem pour jéem a xool naka la ñuy def pour waxtaan et tout est-ce que am nañu visibilité par rapport ak ce qui se passe réellement là-bas déjà. waaw je pense qu'il faut commencer d'abord par ndokkale suñu bopp. mais quand je dis suñu bopp mooy kër gi. parce que dañuy faral di fàtte ni quand même média xëy na link la. ci peuple yi te aussi xalaat ni dara mën naa xew Bissau Sénégal di ko nettalee ci à travers les grandes agences internationales wala les médias internationaux te ñun. demuñu. je pense que loolu ñun ñëpp dañ ci war a réfléchir et c'était important que cette maison Groupe Futurs Médias dem fa teewee li nga xam ne nii moo xew Guinée-Bissau. et ça arrivait juste après notre présence aussi en Côte d'Ivoire élection présidentielle bu Côte d'Ivoire ñu góorgóorlu dem. Bissau dara umpuñu ci li tax ñu ciy wax tey sax mooy lépp la ñu fekkee dara umpuñu ci même si on le précise encore une fois je le précise parce que maa demoon vraiment li ñu fa dund yëpp ci cadre élection bi la woon xëy na nag mission moo ñu dab ba matin bi ñu fay jógee 9h midi le coup d'état bi am parce que mission bi ma junj léegi Maroc moo ñu doon xaar te jour boobu la tàmbali woon sax ñu retard sax ci dem fa mais lépp benn la mais li nga xam ne nii moom moo xew Guinée-Bissau wax dëgg fa yàlla ci ñi ko dund mën naa wax presque bertul kenn ci ku dund élection bi waaw parce que fii bi may jéem a jël palais bi la quoi maa ngi nekkoon nii di voilà di kii mais c'est très compliqué waaw après nag gars yi ñëw nañ sax borom kii mais lijjanti nañ ko. dund
mais ñun de l'extérieur on a l'impression que dañu am ay élections yu normales yu apaisées il y avait pas de problème on attendait la proclamation des résultats et paf coup d'état nga ni ça c'était prévisible. Malick vraiment ce constat moom imparable. Élection franchement il faut saluer la maturité du peuple de Guinée-Bissau. yàlla xam na ko li ñu def dafa rafet. te Malick arbitre bu sàcc match dafa neexul ci xol. c'est-à-dire arbitre bu toog ba mu nekk mu sàcc match bi. xañ la match bi te mënuloo ci dara. mais vraiment c'est l'occasion. parce que loolu on a une idée de Bissau la tàmm nañu ko mais le peuple a été d'une maturité extraordinaire. campagne bu civilisée la ñu mëne du leader yi ñoo ko mëne mais peuple bi ñoo ko mëne. le dernier jour de campagne on a des images les cortèges de Embalo et Fernando Dias se croisent ku nekk dem ci artère principale bi mais jour élection bi Malick wóor na yàlla les gens ont voté ànd ak dal dépouillement ñu ñëwaat groupe wallahi ci centre de vote yi alors on sentait déjà le duel entre Embalo ak Fernando Dias wax dëgg fa yàlla Malick dès le premier soir je pense que layante nañ ko biir fii et naa leen ñun li ñu gis li ko Fernando Dias rawee saxaar mënu koo daw dans bi loolu Bissau déjà Bissau parce que il faut rappeler que 960 000 électeurs la Bissau rek région fait 250 000 électeurs daanaka yóbbu na lépp ci 8 régions mais Bissau li ko Fernando Dias rawee te ñu reporté ko fii ci suñuy reportage ba ci dépouillement bi jusqu'au moment où nit ñi suñu oto éclairé ñiy dépouiller parce que élection générale la woon présidentielle ak législative gis nga nit ñi bi ñu groupe bu ñu dépouiller présidentielle ba pare dañuy tasaaroo législative bi intéressé wu kenn dépouillement bi pour ñoom kii bu ñuy dépouiller leer Malick da ngay dégg Fernando Dias ñeent soog a dégg benn Embalo te loolu c'est dans toute cette circonscription de un grand centre boo xam ne plus de 20 centres de vote la Malick def naa yëpp wax dëgg fa yàlla loolu la ñu gis rapporté ko évidemment les gens tentaient de dire que Dias dina remonter à l'intérieur du pays parce que ça se passe toujours comme ça sauf que cette fois-ci Embalo la participation a été très très faible à l'intérieur du pays d'accord Malick jour yi topp xam nga ñun dañoo tàmm élection tey résultat tey bi ñu toogee dégguñu résultat day am kaddu yoo xam ne day ñëwaat sa xel quand Embalo est sorti de son bureau de vote daanaka ay kaddu menace ak tëkku la doon def ci maa ngi xaar ba kenn wax ay résultats et ça ñëpp dañ cee tënku acteur politique la doon waxal mais ñëpp dañ cee tënku Malick il se passe quoi jusqu'à lundi soir c'est le camp de Embalo finalement qui rompt ce gentleman agreement ñoo njëkk a publier ay chiffres yoo xam ne wax dëgg fa yàlla ñëpp dañoo téye seen gémmiñ parce que ñi xam ne lii c'est fantaisiste jox boppam 63%. camp wu Fernando Dias répliqué génnee moom it chiffres yi nga xam ne mu ngi ko doon compliqué qui semblait aussi plus proche de la réalité sans parparloo parce que ñun li ñu constaté sur le terrain moom la ñu mën a wax. remontée de terrain ak ñi nga xam ne nekk nañoo ñoom en compte te ñu nekk dans les autres régions. Fernando Dias ces chiffres s'approchaient plus de la réalité 52%. mais gis nga bi chiffre yi commencé génn Malick ñi doon waxtaan yëpp ak surtout observateurs yi. tout le monde se disait que là il a le prétexte. pour mettre fin au processus te loolu moo metti ci yëf yi Malick def élection boo xam ne bu jaar yoon ça c'est la force de stabilisation. nga xam ne force bu CEDEAO la comment tu peux imaginer aussi que Guinée-Bissau dafa nekk presque sous administration tey. militaire force de stabilisation bi parce que force bi histoire am militaire yi depuis 2022 la. là on reconnaît l'ambassadeur Bassirou Sène ancien ambassadeur du Sénégal mais histoire de force bi c'est important ñu wax ko presque Guinée-Bissau dafa nekk sous administration de la CEDEAO force militaire yi force de stabilisation ñu ngi fa depuis 2022 bi coup d'état aussi am tentative de coup d'état aussi amee Embalo waxoon am na tentative de coup d'état CEDEAO déployer force bi ay Ghanéens ñoom ñoo ci ëpp mais seen mission mooy justement préserver la stabilité du pays et dañoo nekk fépp y compris stationné au palais
am na loo xam ne coup d'état warul sax mën a nekk en fait te ñii nekk fi te dara waxuma fetalante am de mais te coow jibul. mais donc tu fais partie des gens qui sont dubitatifs par rapport à ce coup d'état. Non, on n'est pas dubitatif naata. Voilà. Franchement, vous êtes formel. c'est Vous êtes formel. Tu es formel. C'est d'une évidence qui crève les yeux. C'est pas un autocoup, c'est un coup complot en fait. C'est franchement ñi fa nekkoon yëpp. Mais à quelle fin? Mais à quelle fin? Parce qu'il fallait empêcher le gosse, comme il l'appelle, de prendre le pouvoir. Le gosse, c'est Fernando Dias da Costa, soutenu par le PAIGC. Domingo Simões Pereira. Mais foog ñu fàttali historique gu élection bi. Alors certains disent sélection. Ça fait sens. Parce que quand même dans les pays africains maintenant, on est sorti wax nañ ko plusieurs fois des temps des bourrages des urnes xewi na, du temps de trafic de fichiers électoraux xewi na, du temps de jënd carte électeur xewi na. Maintenant ce qui se passe, c'est éliminer des candidats avant les élections. Bon, on ne citera aucun pays, mais vous le savez, ça s'est passé dans beaucoup d'autres pays. Fii tamit l'opposant principal Simões Domingos Pereira nga xam ne moo ne waroon nekk candidat wu PAIGC parti opposition bi fa gën a am doole. Déposer candidature am. Écoutez bien, cette histoire-là elle est extraordinaire. Il y a des délais pour déposer les candidatures. Il attend le dernier moment, mais il est dans les délais, il dépose. La Cour suprême de justice, parce qu'en Guinée-Bissau, il faut dire Cour suprême de justice. La Cour suprême de justice rejette en lui disant amatuñu temps étudier ko. C'est-à-dire yaa ngi ci délai mais da nga waroon teel a déposer. amatuñu temps déposer ko. Imaginez le fii Sénégal. Je fais le rapprochement pour ngeen mën a comprendre. Sénégal bu ñuy déposer candidature yi dañ naan minuit la. Vous vous rappelez les bousculades pour entrer à la DGE avant minuit. À minuit, il y a presque 50 représentants de partis à l'intérieur. ñu tëj buntu bi. Mais on permet aux gens jusqu'à l'expiration du délai d'être parce que c'est leur droit. Mais fële nga déposer ci dans les délais. Cour suprême de justice ne waaw ñun amuñu logistique amuñu kii donc mënuñ ko étudier fii ak bi ñu war a joxe suñu verdict donc exclu repars avec tes affaires. loolu kenn du ci éliminer nit. élimination wu opposant bi noonu la demee. Mais li ci doy waar et ce qui est bien et c'est ça qu'il faut saluer ce qui est bien c'est la maturité. Aussi bien de l'opposition sans parti pris hein. C'est de ne pas entraîner la Guinée-Bissau dans des troubles. Parce que mënoon nañu ko. Éliminer candidature, ça va être facile de mobiliser les gens. D'entraîner la Guinée-Bissau dans un processus de boycott. Defuñu ko parce que élection bi ñëpp a ko yàkkamti woon finalement parce que il faut dire dafa xëtt mandat bi jeex na. mu xëtt ko de 1 an. Donc limite les gens se sont dit allons aux élections et finissons-en. Waaw, allons aux élections, c'est leur mérite. D'avoir été responsable cette opposition, d'avoir appelé à aller aux élections. De n'avoir pas appelé au boycott pour une participation, d'avoir choisi un candidat. Il y avait quand même 12 candidats. Ils n'ont pas choisi d'ailleurs le candidat le plus populaire à l'époque. Hein. En fait, le PAIGC fait presque gagner Fernando Dias da Costa. Parce qu'il y avait d'autres candidats, notamment Mario Vaz, qui est un ancien président, d'ailleurs qui est le 3e homme de cette élection-là. Mais quand le PAIGC choisit Fernando Dias da Costa, qui est de l'héritage de Koumbayala et consort, ça fait sens. C'est comme ça que ça a basculé. kon mën nañoo wax ne mën nañ jox exemple Sénégal rek ku mel ni Sonko bokkul woon mu joxoñ Diomaye mu daal di dem mu daal di gagné mais lu ma bëgg a wax ne coup d'état bi nga xam ne am na ko ñëpp jàpp ne combine la déclaration premier ministre sax ñàkkul ne dégg nga ko ci bi ñu indee mbaalo fii ak li nga xam ne wax na ko ci assemblée nationale mais lii lan la mën a jural sous-région bi nga xam ne ci la ñu nekk te ko xam Guinée-Bissau tamit ne instabilité yàgg na fa mais tamit lan la mën a gën a jural Sénégal bu ñu xamee ne dañuy wut jàmm Embalo dimbali woon nañu bu baax a baax ci jàmm ji amoon ci Casamance naka noonu Adama Barrow. xam nga quand je commence par saluer le fait que ñun ñu am conscience xam ni Guinée-Bissau c'est pas Malte, c'est pas Papouasie-Nouvelle-Guinée. C'est la porte d'à côté. C'est la porte d'à côté. L'intérêt pour nous d'y être, même intérêt, mooy feeñ ci diggante Sénégal ak Guinée-Bissau mais surtout bu weesoo diggante bi ci suñu intérêt yi bopp
à préserver la stabilité en Guinée-Bissau et avoir des partenaires crédibles nag wax dëgg fa yàlla état moo xam kuy partenaire am ak ku ko arrangé mais da ngay nangu souveraineté wu pays bu nekk te xëy na mën a jëflante ak ku nekk parce que aussi le peuple de Guinée-Bissau a le droit de choisir ses dirigeants ku mën di doon mënoo nekk une puissance étrangère Sénégal mun nga am sa parti pris mais nag Guinée-Bissau ñooy voté ñooy choisir seeni dirigeants ku mën di doon da ngaa war a mën a composer ak ñoom en préservant tes intérêts bien entendu xam nga am na fi Ablaye Wade ak Yaya Jammeh ku ne xam na ni ñu demee woon ku ne xam na ni Ablaye Wade gudd nopp la ko doon jaay daf doon jaar ci kaw mais loolu tax na ba relation yi gën a crispé diggante Sénégal ak Gambie évidemment quand on parle de la Guinée-Bissau c'est surtout la Casamance moom la ñuy wax coup d'état bu 2022 bi lan moo tax Sénégal aussi joué ci une partition ci force de stabilisation bi donte du moo ci ëppale parce que aussi ça c'est de la prudence sa intérêt su ci nekkee xëy na waroo sax gën a fës wala jiitu mën ngay jouer nag dans les coulisses comme par exemple ce qui s'est passé quand il s'est agi de déloger Yaya Jammeh ku ne xam na le rôle que Macky Sall a joué dans ça mais en ne se mettant pas en avant parce que da doon yomb trop le voisin jiñ ko Sénégal mën ngay jouer nag en coulisses et c'est ça qui s'est passé jouer en coulisses pour que mu bañ a këpp sa kaw parce que ñun intérêt bañ ci am du intérêt au Nigéria sori na lool. du jotee dara ak Guinée-Bissau. mettre en avant la CEDEAO. exactement bii cette force de stabilisation là c'est les Ghanéens ñoom ñoo ci ëpp wax dëgg fa yàlla nag force de stabilisation bi aussi ci mission bokk na ci aaroon lii yëpp dans le processus là de cette élection cette force nous rassurait ah. wax dëgg fa yàlla ñun fooy génnee ñu ngi nii ça c'était avec quand il s'agit quand il présentait en présence de la mission de la CEDEAO ça ñoom ñoo sécuriser lépp te de boo leen gisee sa xel day dal mais ñu nan lañ fa mën a nekkee stationné au palais en plus et ce qui s'est passé se passe sans coup férir waxuma ñu tiirante waxuma dara de mais dafa tey xel mais c'est surtout que yàlla xam na ni la veille ba bi muy xew tout le monde s'attend tout le monde se disait quelque chose allait se passer c'est-à-dire il va trouver le prétexte d'interrompre le processus et c'est ça qui est dommage de ne pas aller au bout de l'armée c'est ça qui est grave Ablaye une armée républicaine des élections libres démocratiques et transparentes se passent mu mel ni da nga complot ak waa ji fi nekkoon pour que le bañ a falu ça devient grave waaw xam nga tout dans l'argumentaire est un peu c'est des militaires mais c'est pas très stratégique regarde l'argument qu'ils donnent pour faire le coup d'état mooy dañu gis benn complot avec des narcotrafiquants complot contre les intérêts de l'État waaw mais léegi yéenay militaires yéen a war a préserver président de la République bi yéen kay xam ngeen information boobu waaw faut agir sous l'autorité de votre président mais si vous créez une crise limite vous favorisez même l'opération de ces narcotrafiquants là parce que wax dëgg fa le coup d'état bi ku ne xam na ni au moins jëlal na leen 24 à 48 heures d'instabilité ak yooyu léegi yow bu fekkee ni yow intérêt réew mi moom ngay préserver te nga ne da nga yëg nii am nay narcotrafiquants waaye yow kay te yow yaay agir en fait président bi amul pouvoir ngànnaay mooy seen chef suprême mais prenez les choses en main sous l'autorité de votre président en sachant quand même qu'il y a un processus démocratique ce qui est dommage avec la CEDEAO mooy vraiment la CEDEAO semble presque valider le coup d'état la non-poursuite du processus voilà. te yàlla xam na ne force de stabilisation bi fi xewee mënoon nañoo dem sécuriser la commission nationale électorale waxuma ñu indi guerre kii de mais sécuriser ko pour que le processus se poursuive on était à quelques heures de moins de 24 heures de la publication des résultats dépouillement yi wax dëgg ku ne xamoon na aussi dépouillement yi parce que communiquer résultats yi moo gën a gaaw compilation yi def parce que ñoom dañuy vérifier irrégularité ak yooyu mais tous les résultats étaient déjà remontés yàlla xam na ni il ne faisait pas l'ombre d'un doute que celui qu'ils appellent le gosse
a gagné les élections. Ou alors, même si on veut être prudent, Embalo n'était pas vainqueur. Donc, ça a annoncé un deuxième tour. Au moins un deuxième tour. Mais un deuxième tour où Fernando Diaz, quand même, était certainement de loin devant. Et xëy na loolu yëpp quand même problème la ci moom mu valider ko. Ce qui est dommage encore une fois c'est la force de stabilisation bi nga xam ne ni moom moo fa nekk. wax dëgg fa yàlla bu luy xewee te mënuñu ci dara il faut s'interroger quand même. mais Sissoko Embaló lan lay gagné ci situation bi actuellement Abdoulaye Cissé parce que bu fekkoon ne dafa bëgg a toogaat te toogul instant yi dem na léegi finalement il y gagne quoi. mais c'est comme si moom moo toog. en fait c'est ça qui est extraordinaire. Mais regardez les hommes qui ont fait le coup d'État. Bon, déjà... ak gouvernement bi ñu vraiment, taxaw rek ñu ci nekk. ce qui ont fait le coup, c'est sa garde rapprochée du palais.